loolu jiw bu yàgg la ndax tey maa koy waxtaanee kër ga ma ne dégg ngeen ay champion dañ fa nekkoon ku mel ni Soxnaan Gueye ay champion lañ su mel ni Gamou Gueye ay champion lañ tey ñu gis ne guddi yi xale yi ñu ngi def ay jéego mais liggéey boobu liggéey la boo xamante ne mu ngi tàmbale si ñoom Abdou Aziz bu gën ko am si Aziz liggéey la boo xamante ne mu ngi tàmbale si ñoom Kidos jaar si ñoom Amaneer jaar si ñoom doomu daagu ñoom Gamou Gueye donc tey xale yi bu ñu ñëwee di wane ay preuve yoon la ñu wane preuve parce que seen i mag ñoo xar la yoon bi muy métti dala bu baax leen wax ñu gën a booloo gën a doon benn gën a jàppalante di lancer appel aussi si autorité Tëngéej vraiment lamb ba mel Parcelles mel Tëngéej waaye mel Tëngéej war na ko mel Tëngéej te mën na ko mel Tëngéej ndax champion boo ko jël ay ndamam moo bàyyi defe tam waaye tey dañuy am problème de mobilisation parce que tout simplement dañuy am problème bu moyen xale yi bëgg nañ ñëw stade mais bëgg ñëw stade foo nga jël car foo nga jël ay produits donc loolu rek moo si def donc loolu foog na tey autorité yi jàpp incha allah nit yaa koy am li Parcelles am liggéey ñëwaay am Tëngéej am ñu am ay mbër VIP am ay mbër yoo xamante ne dañuy bëri li nga xamante ne mooy waa des arènes. mais Mame Diaw la cas de Tidiane Faye amoon combat moo ko professeur Mané combat bi yàqu tey jii yow mi attaque ménagère yan jéego nga ci def pour amaat benn adversaire wala day maintenir le même adversaire. waaw xam nga jàpp xel yàlla dogal ndax ñoom su mënee vraiment président amoon si ñoom confiance jël leen pour ñu war a bëri mais bi ñu demee war a régulariser yàlla dogal li nga xamante ne mooy professeur Mané yaramam sutante te loolu aussi c'est un cas de force majeure dañ koy ñaanal yàlla suñu borom yàlla mooy ka tan ba ñëwaat bëri léegi li des si saison bi nag donc bu fekkee Tidiane Faye yàlla dogal na moom combat dina ko bëri si parce que moo nit vraiment toog na 2 ans yoo xamante ne bëriwul parce que li ka dal aussi mu ko daloon na si combat ma Mamor te ñoon waajal Mamor moom Tidiane Faye mu blessé ñëwaat ñu koy waajal professeur Mané blessé donc fii ak fin saison vraiment promoteur bu engagé incha allah dinañ ñëw te bu ñëwee nañu war a def xar kanam. macha allah. mais am na lu am solo xaaral ma ñëw Bamba am na lu am solo loolu ci islam ndaxte ku wax lebu da ngay wax cosaan boo xoolee Thiaro fàtte woon nañ leen ci làmb mais ba ci démb dëgg dekkalaat na Thiaro est-ce que jotul tamit comme ni nga ko waxee autorité dëkkee ñu jàppale Amaneer jàppale ñoom Gamou Gueye jàppale ñoom Mamaya ak ñooñu ak ñi fa nekk noonu pour que làmb Tëngéej mën a suqalikuwaat loolu la ñuy xaar si autorité parce que aussi tamit ñi nga xamante ne ñoo yor commune yi yor maire bi budget bi mais dafa sport daf si am wàll te làmb mënoo ko génn si sport ñun daal li war a def ñu koy def bind nañ ay demande d'audience jox ko maire yi bind nañ ay demande subvention jox ko maire yi mais jusqu'à présent benn maire moo fay réagir muy maire Assane Kassé ñu profité si occasion bi di ko remercier ndax c'est le seul maire boo xamante ne chaque saison même bu dee 100 000 sax dina ko yëkkati mu subventionné nga équipe yi nga xamante ne ñoo nekk au niveau du nord donc loolu ñuy def moom la ñuy xaar si yeneen maire yi nga xamante ne ñoo nekk au niveau du département de Rufisque di ko xaar si maire bi nga xamante ne mooy Omar Cissé parce que tey làmb fu mu toll jóge na cadre CNG dem si fédération donc au niveau national fédération moo fa nekk au niveau régional ligue moo fa nekk mais au niveau départemental district moo fa nekk te ñaanuñu yàlla au niveau de la région de Dakar district bu Tëngéej di jël daal donc ñu ngi ñaan yàlla autorité yi dugal si seen loxo jàppale le district ñu ko ñu jàppale mbër bu Tëngéej pour que vraiment ni làmb mel Parcelles mel ko Guédiawaye mel ko fi nga xam ne mooy Pikine mu mel ko Tëngéej léegi profité aussi occasion bi di leen félicité Bamba vraiment kontaan ndax Tëngéej li muy jooy yaa nga koy jooyal te loolu yomb man su ma gisee seen dimanche ngay plaidel waa Tëngéej parce que li tax nga leen di plaidel yow xam nga ko mooy ñu ngi ñëw fii bu ñu simee ko nga xam ne dañoo entraîné ñu bëree nga xam ne ñii ay borom doom lañ mais boo gëstoo fond tribune bi gis ne melul nu mu war a mel loolu aussi tamit tax ngay sànni appel pour que waa Tëngéej ñu jàppale seen i loolu dañ leen si santal di leen si gërëm vraiment kontaan nañ si liggéey bu rafet bi ngeen di def parce que ay collègues maa ngi toog ak le champion wax na Mamaya Sène mais gars yi war nañu wax ci moom de. waaw mais xam nga Mamaya xale la boo xamante ne maanaam dafa prouvé si lamb maanaam bu mu waree investir dafa investir maanaam di jël booy yi di jël cachet jël reliquat di leen ko jox pour ñu ñëw mobiliser mais bu ñu demee ba lamb tool foo xamante ne moom dafa nar a bëri di def la mu daan def day métti donc moom aussi dañuy lancer appel promoteur soo amee sponsor bu baax yenn charge yi jarul nga koy teg bët ndax Mamaya mi xale la mais tamit bu ko bëri ñàkk dafa bëri te loolu aussi mënu ko continuer mënoo ko engagé combat en tant que temps de bloc ngay jaay wala temps de dara Mamaya dépassé na ko da ngeen waxaale nga fay ko def lu war a def ñëw bëri en tout cas bu see entraînement bu amee combat bu amul combat lu mu war a def lu koy def ñu sollicité fay ñu lu ko jaar doon adversaire bu ko jaar dina ñëw bëre si te boo geesoo dina dem stade mais borom di la mais nag bëriwul combat yoo xamante ne da ngay fay 1000 francs di nga imposé 2000 francs loolu ñaa wax na lépp ñaa wax na lépp
waaw. Mama yaa maa ngi lay ziar. mais maa ngi lay delloo ziar di la bëggee. mais Mama yaa ci lan la nekkoon. waaw Mama yaa mais suñu xam rek kii daanaka ci yaa bii bii wax na lépp kii bu waxee sa waruñu jël baat di waxaat parce que mooy suñu lépp tey fu ñuy yegg gannaaw yàlla am na si waat aussi ñu koy sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla daal mais ñun ñu ngi nekk suñuy ruq di entraîné bu siy jëlee ñu ngi képp ku mu am combat yëgal ñu ko ñu yëg ko dinañ bàyyi lépp lu ñu jàppoon ñëw taxawu ko comme mais ñu gis ay xale yu commencé di émerger ci làmb ji xale yooyu tey jii jot na pour yow nga wàcc tamit bëre ñoom tàllal leen loxo jox leen seen temps parce que xale yi tey jii bëre ñoom moo ëpp xaalis surtout yéen ñi nga xam yéen a am expérience ba mënul leen a bari dafa yëg loo fi def. xam nga man dama am jël si làmb waaw. te ku dégg Mama yaa xam ne maa ngi leen di moo tax ma laaj mais léegi li am solo man nekkatuma fenn bu may téye parce que bu dul daal bu dul lenn làmb suturaal na ma defar na ma def na si man loo xam ne wax dëgg yàlla bu may sant yàlla dans le même grand combat bi si daan pare naa pour may na chance bu bëree mais nekkatuma fi nag di taamu benn mbër Bamba dégg nga li mu wax nee na grand combat bi ku ci daan pare na pour may la sax pour may ko chance bu bëree mais man sentiroo ma boobu moom waaw sentiroo ma boobu parce que dafa am ay xale yu xew ñoom Anaconda ak ñooñu toog nag ñooñu ñooy tey wallaahi kasi pare naa ñëpp boo déggee ma wax la loolu pour yombal wax ji rek pour maanaam ñii nii asama maa pare pour may chance ñu bëri bàyyeetuma si kenn même grand contre poté bi aussi pare nga pour may les chances xale yi ci surtout pourquoi pas mais loolu dafa xew dama war a wane woon sama bopp te bu may wane sama bopp am xale laa bëgg a jël bu sam-sam bu bëri mbooloo nag boo xam ne nii dama koy defal affaire macha allah ngay dem ber la falaanoo mais doo ñàkk yow lan la lu tax xanaa léegi da ngaa ruux wala lan yëngalatoo de. kan la mujjee bëri xale ki mujjee bëri ginnaaw raay la nag ki mujjee bëri caaro la xam nañ la góor ki mujjee bëri caaro la nag waaw kan lañ ma xamee ko lu tax nga toog bëréew est-ce que yow yaa fekkoon dama ne lan moo tax bëréew daa mel ni moo luuxani gars yi français lañ lay wax gars yi français lañ ko moo tax ah waaw français la xool ko day ñëw stade sañse léegi champion yi bëri champion yëpp a ngi ci suuf gars yi ñu teg ci làmb ñun duñ làmb loolu tax ba léegi nii dama la bës a ngi ñëw tuuti tiitarul làmb du génn fii arène nationale man maa la wax loolu xam nga ñoom ay Yékini doon yore muy yàgg amatul ci làmb waaw parce que dafay bëri ñoom ñëpp ay morom lañ ay champion yaa may dégg champion yi bëree tuuti bu ñu bëggee dégg dëgg champion yi dañ leen a xeex ñu dem toog ci suuf nga kenn xeexu leen lu dul borom yenn nit soi-disant yenn nit ci suuf yi yor leen ay mbër mais booy xew yaa ngi fi. dama ne booy xew yi dañ leen di jox ko grand yi xew yi ñu ñaf leen booy bu xew ak man mu xew daa am ma tuddal la. dugal caatu yoo fa ngi fi de dugg ma tëcc la caatu yof yoo fa ngi fi Zambala ngi fi dugg ma xoolal man damay caaxaan de gis ma midi waaye boo ma gisee 15 heures nga xam ne gis nga champion mais dañ la tuddal caatu yoo waxoo dara waxul dara man dama bàyyi kenn nga naan ma coince domaine sama yow doo bàyyi li nga def amaana. xam nga lu ma bëgg yow doo bàyyi li nga def denc ngeen war a baax yan mooy denc su ma la waxee xam nga lan la boo demee Seras machine boobu di rey nag yi waaw parce que xàmmee na nag boobu day jël boobu day jël xamewul dara maa raw machine boobu dugg ma kër sa baat ñaaw de ba ci kaw laa ko ci kaw ba ci suuf ñaaw dee xam nga ñaaw dee ak ñaawul dee la rek nga naan ñaaw dee ak rafet dee mais foo teg sa bët foo teg sa bët man aw ma fenn fu ma ban kër ban kër teguma fenn sama bët mais kon gëj a bëre bi lan la làmb taw gi la taw damay tekki lan la am na ñu leen proposé kenn proposé wuñ ma kenn kuy sa manager sama manager Père Bourkhane mooy sama manager làmb ji xam nga la moo fi nekk ñu waxante ko te yàlla tax wallahi adim xam nga mbëri lu ñu war a bàyyi ko gis nga champion xam nga fan la ñu xamee champion mbër mi nga jël ñëpp xalaat na da lay rey suba nga ñëw def exploit combat tey nga dee tey nga dee waaw man amul combat bu ma jël te samay mbokk waxuñu ma yow boo tëddee doo nelaw ñaata combat nga def ñaata combat maa ngi ci 20 combat ñaata victoire maa ngi ci 16 victoire ah 4 défaites mais champion nga xam nga kan laa mujjee daan maa mujjee daan Ndiaga Thiam waaw maa mujjee daan Ndiaga Thiam Tiri doomu Junior Pape Diop ba maa ko njëkk a wax muñal waaw waaw Iba Mar Diop dëgg te la wuy ma 29 secondes laa ko daan 29 secondes ku ñuy wax champion 29 secondes laa lay daan kon man lan laa champion kon loolu la gars yi war a ba ci làmb ji Tiri Junior fii maa ko jàpp dóor ko ba mu daanu daabu te jaas fooye ko comme xale bàyyi ordinateur bàyyi ordinateur bàyyi ordinateur bàyyi ko fi ordi non saa yi dañu la ordinateur de
saa si la ordinateur de dañu ko laal ko laal nga gis seen boobu daw machine la moo tax ñu wax ordinateur seen boobu nga li lay maanaam man wax nañ ko nee na ñuy pour say bët da lay doxat ngay boobu doo ko gis te lamb man doo ko def mais man nag gars yi di wax parce que nangu naa boole loolu yàgg na ci biir wallahi man dama ko jàng xamal du ma lamb parce que soit dinaa li ñuy wax ay mbër yëpp ci lamb yëpp ku fi dugg midi wallahi ku dugg midi ñi dee kaar ma gën a mais booy ñàkk fan lay tàggee fan lay tàggee. man fa ma dëgg rek sama cosaan guddi ñàkk muy naaj ñàkk muy sedd ñàkk mooy borom ñàkk jaajëf. yow boo yéexee sax ma daan la léegi laa la wax da nga ko dóor mu daan